leen di fàttali que ne Macky Sall 6 mois moo ko fi dese 6 mois bu jeexee benn seconde sax duñ ko yokkal Macky Sall kon yéen ñi nga xam te ne ñu kon képp ku Macky Sall yónni muy dóore na xam ne dóor fayu mooy Macky Sall bu fi jógee d'ici 6 mois yi bu jeexee yéen ñëpp képp ku dugg sa kër dóor la fotol téye Macky Sall bu fi jógee di ngeen xam ne dóor fayu dañuy fayu par la force parce que da ngeen yabaate yéen ñu ñuy fay ngeen di dem di jël nit yi di dugg ci kër nit yi di leen dóor may wax ñi nga xam ne dañ bokk ci groupe WhatsApp yi man moom groupe WhatsApp duma ca wax mais ñi nga xam te dañu tàmm matin midi soir ñu ngi ca groupe WhatsApp ya moytu leen groupe WhatsApp yi parce que fa la ñuy jëlee seen numéro téléphone yi GP xool leen répertorier leen ñëw ba seen biir kër yi dóor leen léegi jàppatuñu de ndax Jacob maa leen nuyu bu baax a baax ndax prison yi fees nañu léegi dañuy lu ñu xewal mooy yónni ay nit ñu ñëw dóor la ba ngay bëgg a dee sa biir kër. donc maire Sangalkam bii nga xamante ne jàpp nañ ko dañoo ñëw fekk doomam bu am 18 ans ci biir kër gi dóor ko dóor ba xale baa ngi hospitalisé. Fulbert Sambou la ki ñuy rey noonu jabar ji def grève de la faim cousine am lañ jël jàpp ko ci WhatsApp yi parce que WhatsApp yi lañ ñëw infiltré man yàggoon na xam ne da ngeen infiltré WhatsApp yi. léegi problème bi xam nga lan la soit ngeen am audace commencé dóor jël benn policier jàpp ko dóor ko ba def ko taatu neen delloo leen renvoyé leen wala leen ni dóor fayu wala ku la dóor tamit nga jël photo bi Macky Sall bu fi jógee dans 6 mois ngeen fayu ndax Macky Sall bañ ko doon fal c'était pas pour mu dóor nit yi bañ ko doon fal c'était pas bu ñëwee mu privé nit yi seen droit Macky Sall du tax transformer nit yi jaam tey du transformer nit yi jaam suba même bu leen doon dóor bu doon dóore di dóore mel ni kuy dóor nag malheureusement moom mooy maccudo bi et il restera maccudo